Ceddo démb déglu nga jàngat nga waxtaan wi président de la République amal ci discours bi mu joxal askan bi dafa mel ne dafa seetaan Good Morning mu démb bi parce que dañu dalal benn sociologue ngir waxtaan ak moom ne ko est-ce que constaté nga li ñu constaté parce qu'on a constaté que sénégalais yi dañuy takk masque rek pour bañ alkaati yi jàpp leen sénégalais yi dañuy xaw a am yenn comportement yoo xam ne c'est à eux dañu mel ne ñu xaw a démissionné ci kii bi ci ngoon gi président ñëwaat gën a renforcer waat yenn propos yi gën a amaat yenn mesures yu drastique naka nga jàngatee discours du président de la République démb balaa ñuy jàll ci lenn di ci des. Pape Sidi maa ngi lay sant bu baax di la gërëm d'abord ki ma dégg démb muy wax. J'ai senti un homme assez faible quand même donc bu fekkee dafa wéree di yàlla na ko yàlla may wér. xam naa itam ku sonn la ku am pression. parce que y a un paradoxe Pape Sidi. un cas ñu confiner dëkk bi arrêté économie bi arrêté lépp. plus cas yi di yokk plus ñuy libérer nit ñi. ba pare di leen wax ne seen responsabilité ngeen war a engager ci lii. non c'est l'État qui doit encadrer la bonne marche de la société. kon li nga xam ne sur le plan sanitaire État moo ko war a encadrer. encadrer économie bi ba dara du taxaw loolu nekkul ci responsabilité citoyen nit ñi tey man je constate que ñu bëri gëmuñu ne coronavirus am na gëmuñu ko et alors que le virus il est là la maladie elle existe bon. Sénégal je pense que protocole Raoult la ñuy parce que dañuy wax naan bi bu kenn xamul luy faj feebar bi le plus grand virologue au monde docteur Raoult nee na chloroquine moo koy faj donc ça a fait un tollé en France parce que un mois avant ñuy déclarer coronavirus bi chloroquine dañ ko déclarer comme substance vénéneuse boo xam ne c'est très néfaste à l'organisme humain ñu retirer ko de la vente libre un mois avant donc loolu y a anguille sous roche bi ñu commencé lancer affaire bi c'est-à-dire gis nga des gens comme docteur Raoult c'est des personnes yoo xam ne bu problème amee te fekk am na ay pexe yu ne ci suuf day mel ni ils se sont tiré une balle sur le pied parce que le gars il sort c'est le plus grand virologue au monde ne lii moo koy faj ñu ne non foog ñu seet ko nangam ak nangam son protocole coûte 11 €. Alors que ce qu'on propose à côté c'est plus de 1000 et quelques euros c'est pas logique donc dëkk bu mel ni Sénégal aussi am na ay engagements yoo xam ne c'est des engagements personnels on a nos réalités on peut pas confiner ce peuple là loolu man yàgg naa ko wax donc li ñu mën mooy fexe ba nit ñi xam ne feebar bi mu ngi fi dugg seen bopp loolu ça a été tout un problème. mais ça c'est un problème parce que li gën a am mandarga ci suñu économie. lépp mu ngi aju ci secteur informel bi. oui daanaka suñu économie yëpp secteur informel bi ñoo ko yor te secteur informel bi bu ñu amee sooxe ci dox beeg dikk bi. duggante nootu jawaas jënd pomme de terre ak yooyu ñuy doxal. looloo yor suñu économie. justement loolu indi réaction yi fi am xam nga on a frôlé des émeutes. parce que nit ñi dem nañ ba à un certain moment xam nañ ne leneen ak leen di dab lu gën a garaaw corona mooy seen njaboot yi. seen dundin mi ngi commencé sooxe. ceeb bi ñu doon wax néew ma amul. mais ñu bari gisuñu ko. donc man quand j'ai entendu hier le président avancer un chiffre sur les 400 et quelques communes yi nga xam ne jox nañ leen ceeb. ne mën na nekk mën na nekk mais bon ça a été mal fait. la communication de l'État ça a été nul. parce que bu nit ñi gëmul feebar bi te feebar bi dangereux ñi nekk en réa duñ génn en réalité. toujours ñiy dem en réanimation ci feebar bi duñ génn en plus benn virologue boo xam ne il a été prix Nobel taxaw ne ce virus a été manipulé parce que gis nañ ci ay génocida te ni muy fonctionner mooy ñi am antécédent médical yu lourd yi bu virus bi ñooy da leen di massacrer parce que day fekk ñu amoon fii tension am fi lii am fi laa am fi lële loolu mooy li ci nekk donc état bi tey am na loo xam ne dépendrul ci moom mooy sur le plan international. Europe li nga wax rek sénégalais mënul dugg Gambie mais actuellement français mi ngi dugg Italie mi ngi dugg Allemagne donc fuuf bokkul sax ça n'a rien à voir et puis les pays européens qui ont confiné ñoo ëpp fuuf ay dégâts sur le plan sanitaire parce que ay Norvège ak yooyu ñoom confiné wuñu seen économie taxawul ils n'ont pas de dégâts humains énormes ba pare seen économie mi ngi ko ne di dox te tey boo xoolee mesure de récession yi waaj a ñëw en France mais du jeex du xaaj parce que aujourd'hui des sociétés comme la SNCF actuelle ay milliards en perte la ñuy wax fi mu ne nii ils estiment ça en milliards d'euros ça va se répercuter sur l'économie du Sénégal parce que ñun on a une diaspora très participative ci économie Sénégal donc loolu problème lay nekk aujourd'hui les gens de la diaspora ñu ci bari ils sont restés chez eux 3 mois liggéeyuñu ñenn ñi ils sont dans le secteur informel dañuy jënd ak a jaay saison estivale bi c'est déjà mort parce que
waaw loolu si tu le constates par exemple sur la Côte d'Azur il y a 5 millions de touristes attendus tous les ans ay Ibiza ak ay yeneen zone yoo xam ne ay sénégalais dañ fay ne di jaay il y a pas de touristes. kon moom c'est mort. un endroit comme le Mont Saint-Michel où man fa laa doon liggéeyee ça reçoit 3 millions de touristes par an benn ruq la ren doo gis kenn te touristes yi étranger lañu essentiellement donc ñu ngi ci problème président bi xam na ni il a pris des décisions qui ne sont pas adéquates mais il est obligé parce que aussi sur le plan international dañu am ay nawle te gars yi ubbi nañ dañuy dem ak a dikk mënu ci dara mais cette décision de fermer les frontières terrestres nangam gisuma ci benn li ñuy def yépp lu ci bari wax ak nit ñi un langage de vérité avant lii di xew ak période bi moo tax tey problème am Sénégal parce que autorités yi dañu yàgg a wax loo xam ne boo ko seetee du doon na mu demee. faut qu'on arrête cette politique politicienne là. démb moom la sociologue bi wax nit boo ko yàggee wax lu du dëgg. bés dina ñëw nga wax ko dëgg. mu ne kii da doon kàcc rek. waa ji day yuuxu fee ne sama kër a ngi tàkk. nga toog fi nga toog naan diw dafa réew quoi moom yii lay tàmm te kër gaa ngi tàkk réellement. et c'est ce qui se passe au Sénégal dañu yàgg wax ni kër gi dina tàkk on nous parle de croissance le Sénégal émergent mais aujourd'hui on nous dit que ça va être en retard j'ai entendu même le ministre Amadou Ba parler de 2028 je suis choqué ñoom lan lañ bëgg que les gens continuent à faire de la politique comme ça rek. mais boo leen waxee ci troisième mandat au président dañuy esquiver question boobu ils veulent pas en parler. parce que ñi ma mës a dégg ñu wax ci yëpp ba radical ci sujet bi après dañuy naax saay. ceux qui ont le courage ils disent que la loi n'est pas rétroactive d'autres disent que peut-être ils comptent sur le fait que président gentleman la xanaa du dugg ci dégâts yu demee noonu. maa la wax loolu. mais il va couvrir ses arrières c'est pas quelqu'un qui va sortir du jour au lendemain un président ça sort pas comme ça. te réew mi liñ ci mën a jàngat mooy. fi mu nekk nii dafa mel ne dañu ne soit dañuy dee ci corona wala ñu dee xiif. ñooy tànn. man de xiif bi laa gën a ragal que corona parce que dëgg-dëgg la coronavirus moom bi ma gis man Europe ak dégâts yi mu def parce que j'ai un ami boo xam ne dal na ko il a été en réanimation yàlla rek a ko suturaal mais bi am fii moom xam nga fii daraa ngi fi. réew mi daraa ngi fi. am na loo xam ne lugg na corona bi on dirait que fii sibiru rek la fi wala benn soj bu xaw a metti mais dëgg-dëgg ni muy mel ak si wu fi de. j'en suis convaincu fii xam naa ni. am na lu ñu yàlla suturaale ndax ñi fi ne ñaan nañu te ñaan yooyu am na solo trop mat na bàyyi xel parce que bu lu ñu mat a bàyyi xel la man dama ne woon corona bi ni ma koy déggee Italie ak France ak yenn Chine ak yooyu bu ñu egsee Sénégal ñun moom dañuy dee comme ay weñ mais c'est pas autant grave. En plus il y a eu d'autres soucis politiques parce que le président de la République il a aussitôt annoncé l'avènement d'un nouvel ordre mondial en disant qu'il va travailler pour une union africaine. nouvel ordre mondial boobu ma dégg président yépp ci seen discours ñu koy wax loo ci dégg. Bon c'est une suite logique de beaucoup de choses parce que là nous sommes dans une période où les institutions internationales sont un peu essoufflées gis nga ay Nations Unies yi boo fa tegoon benn nen bu weex tey Conseil de sécurité nga ne Amérique ne nen bi dafa weex Chine ne nen bi dafa jaune. Donc il y a un problème énorme au niveau de la gestion de toutes les questions internationales. dara mënatul dox ONU fi mu ne nii. donc xam nañu ne ces institutions en fin de vie doivent être remplacées am na nag beneen communauté boo xam ne bariwuñu ils sont 15 millions ils sont derrière. c'est-à-dire c'est les juifs c'est les financiers du monde c'est pas le nombre de personnes qui comptent c'est les financiers du monde. donc ces gens-là ils ont aujourd'hui grâce au sionisme réussi à créer un pays qui est Israël. mais ils sont 6 millions et il y a 350 millions de personnes autour d'eux. Ces gens-là veulent être protégés. Aujourd'hui, Jacques Attali déclare qu'il veut que la capitale de la gouvernance mondiale soit Jérusalem. C'est-à-dire que tous les pays du monde se mettent à protéger Jérusalem et à protéger Israël. Parce qu'elle devient comme quelque chose comme la Suisse. Aujourd'hui, s'il y a une guerre, personne ne tire en Suisse. C'est tout. Donc, ils ont un plan qui marche depuis 1400 et quelques. Certaines décisions, comme on dirait dans le monde, certaines décisions se prennent à Tel Aviv avant d'atterrir quelque part dans le monde. Les gens, les vrais décideurs ne sont même pas à Tel Aviv. Mais est-ce que doo ragal gars yi pare ne mbaadu murit dafa antisémite comme li ñuy procès yi ñuy kolal ay jëddoneeg yooyu. non il est antisémite le gars. il a une. xanaa xamoo la récession économique qu'il y a eu en Allemagne. mais ñoom ñoo ko créé. Parce que Allemagne en bourran bien avant l'avènement de Adolf Hitler mais c'était le bordel du monde en fait ku bëggoon caaxaan dëgg bëgg foo bëgg a def lu bon Allemagne ngay dem
Donc il y avait les boîtes de nuit, il y avait les clubs gays, homosexuels, etc. Et il y avait une inflation économique énorme. Gars yi ñoo doon leble xaalis bi à des taux insupportables. De nos jours. Exactement, plus que Las Vegas, Taïwan et tout réuni. Donc le gars xanaa xamoo loolu mooy jur ce qu'on appelle yenn sentiment nationaliste yi nga xam moo jur le totalitarisme. Aujourd'hui, nous vivons un monde qui va vers un totalitarisme numérique. C'est-à-dire quand on parle de puces RFID, affaires yooyu, c'est une marche, cette distanciation sociale-là, parce qu'elle a été expérimentée dans les camps de concentration. Gis nga Hitler am na ñu mu tëj ñoo xam ne benn femme bu wax ne tëdd na 6 mois ak nit xamul turam xamul santam. Tu couches avec une personne pendant 6 mois sur le même lit taluloo ko laaj turam ak santam. C'est une expérience énorme quand même. Donc ça a été expérimenté. Aujourd'hui, on demande aux gens de garder... atroce, mais oui, on demande aux gens de garder les distanciations sociales, on se serre plus la main, machin. Il y a des chaleurs humaines qu'on veut briser. Comme ça, aujourd'hui, les gens, ils seront comme ça. Demain, s'il y a des soucis, parce que là, je pense que l'Europe ira vers un second reconfinement. Pendant l'été, etc., les gens, ils vont faire des conneries, ils vont se lâcher, ils vont aller en boîte, ils vont boire de l'alcool, le virus, il va se propager. Tranquillement. Donc, bu ñu demee ba mois de septembre, octobre, on va vers un autre reconfinement. Et en ce moment-là, il y a des projets qui vont être mis en place, parce que ces projets de vaccination dont on parle, ñu naan c'est des théories complotistes, mais ça existe. Bill Gates, c'est un informaticien. Et aujourd'hui, quand on parle de vacciner le monde, on pense à la tête de ce gars-là. Il l'a toujours prôné, il l'a toujours dit. Non, mais ces fondations-là... Aider le monde, il faut diminuer la population mondiale. Gis nga fondation yi ne même fii Sénégal doon joxe ay aide joxe naa 100 millions joxe naa nangam. Mais l'État va soustraire ça de leurs taxes, de leurs impôts de l'année prochaine. Du joxe du maye. C'est-à-dire tu prêtes de l'argent à l'État, moyennant le fait que boo demee ba war a génnee say impôts de l'année prochaine, l'État va déduire ça. Joxe nii la rek wala nii dil la rek. Les philanthropes, en fait c'est des gens qui sont c'est des lions avec la peau de mouton quoi. dañuy marquer une petite pause avec Thierno Mouride, c'est-à-dire dégg ngeen kon waxtaan bi am na niveau. te defe naa ñiy seetaan ils sont en train de se régaler. C'est comme ça, c'est un débat d'idées et il est très pertinent. On s'attendait vraiment à ça. Mais ci beneen wàll bi dañu am problème.